ñu ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi may fàttali sama bopp di leen fàttali ne daa bokk ci ponk gëm yàlla ñi nga xam ne nit ki du doon ab jullit tigi ñu man ko wooyee ku gëm yàlla dëgg te matalul ponk yooyu da caa bokk gëm dogal yàlla bi gëm dogal yàlla bi walla kenn nekk jullit bu mat lim doon da ci boole ci yëm gëm ponk yëpp bokk na ci gëm dogal mu doon loo xam ne nag lii feeñ ci nit ñi bari na ci ñoo xam ne mën nañ ko wax ci seen làmmiñ waaye bu xew xoo amee seeni jëf ak seeni jëf lañ koy dégg ne daa mel ne bayiwuñ xel ne yàlla mooy dogal. jaam bi daa war a gëm am yaqiin mu leer ko ne lépp lu dal mbindeef yàlla xam na ko, lépp lu dal mbindeef yàllaa ko namm, lépp lu dal mbindeef yàllaa ko dogal. dara luy xew ci dënd bi diw suñu borom amut wala ak na melam nekkute kenn mënta jëtan yàlla ba amal lu bëgg mu am kon lu am rek suñu borom jaam ñi nag danañ taw waaye sottal yàlla rek moo koy def. loolu daa bokk ci li jàmbur a gëm wér ak wéradi am ak ñàkk texe ak texe yëkkati ko ab suufe loolu lépp nañ xam ne ci loxo yàlla suñu borom la nekk. ku koy wut man ngaa sabablu waaye na nga bàyyee sa bopp yàlla lañ ci yàlloo sa borom dana la ko jox. nit mënu la ko xañ waaye nit it mënu la ko yéene ba jox la ko te yàlla na loolu daa bokk ci li ñu war a gëm ñun ñëpp. saa bu yàlla dogalee nga muñ dékku natt ba bu dee lu metti la toroxlu ci kanam yàlla toroxlu ci kanam dogal boobu wax li yàlla wax ci alquran ne lépp lu dal wàcc ci sunu kaw ci musiba ci biir suuf si wala mu wàcc ci nit fekk na yàlla nosoon na ko ba noppi waxtu lay ne lii xew lépp yàlla nos na ko ba noppi li ci nekk bu waxtam jotee mooy waaye ak jaam war a teg ci kanamam saa su ne lu ma dal yàlla li yàlla bind ci man moo may dal. nit mënu maa bëgg ba teg ma ba jox ma lu ma yàlla nangut te jox waaye nit mënu maa bañ ma xañ ma ko kon mën nañu rafetal àll ji te loolu nag moo di njaam bi ñu soxla nga xam ne melokaan bi gën a kawe ci jaam yi mooy ci nit ñi mooy ñu doon ay jaam yàlla tigi mooy ñu nangu ne li am yàlla bu dara xewee buñ ko jiñ kenn ku ne ci noonu nag na xool boppam ndax yi am ay sabab lay am sabab yooyu nag bala nga koo jiñ kenn jiñ bi sa bopp nag moo gën dara xew yàlla wàccam na toog mu wàcc ci sa kaw nga waroon caa jële tiyaaba boo ko muñee nga jële ci ay bàkkaar ba noppi teewul natt ba des loolu la ci war a ñàkk ba mu dogal mbokk yi. kon lii wàcc ci sunu kaw ci aw yiw wala safaan nattu la bàyyi ko suñu borom bi moo wax ne danaa leen nattoo aw yiw waaye dinaa leen nattoo safaan danaa wàcc aw yiw dinaa wàcc safaan nga natt leen alal sax bu la ko yàlla joxee mi ngi lay natt ndax ab boyoru la daa am lu bëgg nga def ko ci alal boo ko bàyyee xel génne asaka àq yi ci say moroom yi jàpp am nga joxe ko bu bàyyee yàlla nga ci natt bi waaye nga jàpp ne yaa ko moom daf loolu neex àq yàlla jëlul àq jaam ñi jëlul booba alal ji natt la ci yéen sa kaw mu ëllëg yàlla la ci mbugal loolu it ñu war ko bàyyi xel ci yépp bàyyi xel bu baax baax mbokk yi ne su yàlla nammee ci ab jaam aw yiw kenn mënu ko faq ñu baax ñi ci jiitu woon noonu rek lañ meloon kenn ñi ñuy koo xam ne ñu ngi bokkoon ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim muy Saad ibn Abi Waqqas ak mu jëm dafa sil ma ko woon waaye yàlla dafa ko tawfeex mu nekk ku yàlla nangu ak ñaanam am jamono mu jóge Madina dem Makka nit ñi gis ko ne ñëpp song ko ku ne di ko dékk say loxo ne ko ñaanal ma yàlla kenn ko ñu wax ay soxlaam ñaanal ma yàlla sama soxla sàngam faj benn xale gis ko ñëw ne ko waaw maam yow de yaa ngi ñaanal nit ñi yàlla ngir mu faj seen soxla te koo ñaan mu dindi sa bët yi muri sa bët yi nga mën a gis mu reet na ko sama doom sama bët yi muri yi yàlla teg ma ko ma gërëm ko mu ma gënal ma mën a gis yàlla teg ma ko ma xam ne ci coobare la ma ko teg gërëm ji ma ko gërëm mu neex ci man moo ma gënal ma mënoon a gis mbokk yi foofu la bil war a nekk yi teg di wàcc suñu kaw suñu borom feeg ñu ngi koy jiñ suñu morom yi jàmm di ne ci ay coono ak natt te du tax mu teg kon loolu nañ ko bàyyi xel tey teg ci suñu kanam ak li ay salaam waxoon ne ab jullit mbiram dafa yéeme léppam yiw la
léppam ñu wélate nee na loolu julli rek moo ko am. bu la mbégte dabee nga sant yàlla muy xéewal, bu la natt dabee nga muñ muy xéewal, loolu julli rek moo ko am. mboolem yi wàcc suñ kaw yàlla yërmandeem ak cofeelam ci jaamam ñi weesu na muy mbugal ak jaam ñu bëgg koo mbugal. léeg-léeg jaam yee bëgg am war a yàlla yéene ko yërmandeem te defut lu ko koy may mu teg kom natt su muñee yërmande wàcc ci kaw. nañuy dégg natt yi noonu te bàyyi ji. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala sayyidi almursalin mawlana muhammadin wa alihi ajmain wa baadu fa inna mimma yanzilu ala alabdi min xayrin aw charr fa innama yanzilu ala alabdi min xayrin aw charr innama huwa ibtilaun min almawla subhanahu alqail wa nabluukum bilcharri walxayri fitna wa ilayna turjaun fa saidu man arafa dalika wa sakana ilayh wa qaabala sarraa bilshukri aljazil wa darraa bisabri aljamil kama ruwiya an Saad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu hina qadima ila Makka wa qad kuffa basaruhu fa aqbala alayhi nnaasu yatlubuna minhu duaa wa kaana mujaaba daawa fa taqaddama ilayhi shaabun wa qaala yaa am anta tad'uu linnaasi falaw da'awta li nafsika faradda allahu alayka basarak fa tabassama wa qaala yaa bunayya ridaaya bi qadaa'i llahi ta'aala indi ahsanu min basari hakada kaana alqawmu ayyuha al-ixwa laa yaktafi ahaduhum bis-sabri 'inda al-musiiba bal yadumu ilayhi ar-ridaa ma fa'ala al-latiifu al-xabiir iimaanan minhu bi qawlihi alayhi salaatu wassalaam ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu xayr wa laysa daalika li ahadin illa lil-mu'min in asaabathu sarraa'u shakara fa kaana xayran lahu wa in asaabathu darraa'u sabara fa kaana xayran lahu allahumma ij'alna mimman yasbiruna ala balaa'ik wa yardawna bi qadaa'ik wa yu'minuna bika wa yashkurunaka allahumma habbib ilayna al-iimana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyaana waj'alna min ar-raashidin وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات والله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم